te ndeysaan combat ba ngi noonu grand combat bi dox ci diggante Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor ku ci nekk yaa ngi ci say débat de Jeex nga na leen di dem di am lu muy jël waaye Feugeula ngi nii ndeysaan Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm muy grand combat ndeysaan Jeex Jàmm a ngi ñëw Jeex Jàmm a ngi noonu aca Jeex Jàmm a ngi noonu ku ci ne yaa ngi ci say coach di wax ak moom Mbaye Faye ngi wax ak ki nga xamante ne ni mooy Jeex Jàmm ndeysaan bi mu fii mujj Diop de moo ko daan waaye ki nga xam ne moo di Feugeula bu Ngor te mu fii mujj moo daan ki nga xamante ne ni mooy Karbala bu Tëngéej aca Feugeula ngi noonu di ñëw Jeex Jàmm a ngi ci Mbaye Faye ba léegi Jeex Jàmm a ngi ci Mbaye Faye ba léegi Feugeula nga yëkkati ay loxo di déglu lan lay wax na benn morceau bu weex bu muy takk moom Jeex Jàmm doo ko gis ci teri bi ñaari tali ji waaye kii Ngor la bàyyi koy yow fu Wakam ndeysaan alab lébu moom Feugeula bu Ngor si toor a ngi làmb ki nga xam ne mooy Jeex Jàmm waaye Malick a ngi xool ki nga xam ne mooy Feugeula bu Ngor ndeysaan diggante Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm of day jaare bëgge Abo Diouf baayu Cheikh yi l'homme de paix sat laa ciy bëggal waaye kenn du jantal Mara la Mara di peuple ndeysaan la Mara di peuple acca mu ngi noonu ndeysaan Abo Diouf baayu Cheikh yi acca Jeex Jàmm ñu won ginnaaw Feugeula bu Ngor lañ jàkkaar acca mu ngi noonu Feugeula bu Ngor a ngi def ay mouvement ñoom ñaar arbitre baa ngi wax ak ñoom Malick Ngom wax na ak arbitre bi Jeex Jàmm toj na benn nen Feugeula bu Ngor rigile acca Serigne Diouf mooy arbitre combat bi nee na ay siisam lay waxal wala ñaari mbëri lay waxal ndeysaan ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm Serigne Diouf mooy arbitre combat bi acca nee nañu jeex na mbokk yi minute de silence bi ñu doon def minute de silence bi jeex na arbitre baa ngi laaj mu ngi wax ak ñaari mbër yi nee nañ siisam ndax pare ngeen acca nee nañu ko pare nañ Jeex Jàmm moo ñu wan ginnaaw Feugeula bu Ngor lañ jàkkaar lool Feugeula ngi kàmbar bu réew a dem nag tëng waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam lu waay doon jaay tey mu lëpp Jeex Jàmm Feugeula bu Ngor Feugeula ngay direku Jeex ak Feugeula mais ku ci nekk pied droite nga teg kii mu ngi di wóolu vert moom Jeex Jàmm Feugeula jokkaas na rikile waat na deltu ginnaaw Serigne Diouf na leen bëre leen saafara bu wert la diwoo Jeex door na Jeex dugg na ci gardam door day dem wala day xaar oh Feugeula ngi direku Feugeula mbéj na door fayu na oh Siteu bu Ngor a ngi ne tekk dooraat na delloowaat na ko dooral ma door wala raayal ma raay am Joob joxal Njaay ji laa koy bëgg mbét na ko moom Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm deltu na ginnaaw Feugeula daa bëgg a dem wala lu mu nar Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm Feugeula ak Jeex laa ilaaha illallah Feugeula ak Jeex Feugeula door na sigi waaye Feugeula li muy door dalul Feugeula Jeex Jàmm door na Feugeula deltu ñëwaat arbitre bi ne leen bëre leen
door Feugeula li muy bëre baaxul Jeex door na mbaa du ko door mu daanu mbaa du ko door mu daanu Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm yi mbay Feugeula Jeex Jàmm Feugeula ak Jeex Jàmm Feugeula ak Jeex Jàmm Feugeula Jeex Jàmm Feugeula door na génnaat dagg na leewtoo bi jéggi arbitre bi nee na leen bëre leen Feugeula Jeex Jàmm Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm door na Feugeula reculé Feugeula delloowaat na ko fa Feugeula nga koy mbéb di door mais li muy door talul Abo Diouf baayu Seex yi laa ci bëgg a bégal Momo Njaay Feugeula ngi dëgëku ndànk-ndànk waaye Jeex a ngi koy xool fayeku na door fayu door ku ci ne tuuse nga sa morom Feugeula tuuse na ko jàpp na Jeex a ngay dem Jeex fayu na Jeex dellu na këf na ko mu bañ Jeex taxawaat na fa mu taxawoon Jeex Jàmm Feugeula jàppante nañu Jeex daw na jàpp ko Jeex Jàmm jàppante bee ko gënal Feugeula bu Ngor jàppante Feugeula téye na Jeex a nga koy dóor bëtt na ko mu bañ Feugeula a koy jéem a bëtt mu bañ Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm Feugeula bu Ngor téye na Feugeula jàpp na ba pare di dóor Jeex Jàmm ak Feugeula bëtt na ko mu bañ Jeex rasu na Jeex Jàmm Feugeula bu Ngor a ngay dóor Jeex a ngay dóor Feugeula dóor na Feugeula Jeex Jàmm attention Feugeula Jeex Jàmm jàpp na Feugeula jàpp na ku ci ne téye nga arbitre baa ngi wax ak ñoom da koo ndengeeñ Jeex Jàmm a ngi koy manipuler Feugeula bañ na loolu attention Jeex Jàmm Jeex a ngay dóor Feugeula ngay téye Jeex a ngay dóor Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm foofu lay jaare bégal ci Caatu Ngewel doomu Yoff fi daan Caatu Ngewel ndeysaan moo jabu Yoff laa ciy bégal ndeysaan ñaari xale yaa ngi bëre ba léegi diggante Jeex Jàmm ak Feugeula ngay dóor Jeex Jàmm a ngi koy takk waaye Feugeula ngay dóor Jeex Jàmm Feugeula bu Ngor Feugeula daa jàppe benn loxo di xeexe benn loxo laa ilaaha illallah Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm Feugeula bu Ngor Jeex Jàmm jàppante nañ ne tekk di dégloonte expérience nag moo ci mën a génne ku fi nekk mu ngay dem Feugeula ngay Jeex a ngay dóor Jeex Jàmm Feugeula bu Ngor Feugeula Jeex Jàmm Feugeula ak Jeex Feugeula ak Jeex Feugeula ak Jeex Jàmm Sëñ Fallu borom Tëngéej laa ciy bégal Jeex Jàmm ak Feugeula aca Jeex Jàmm Feugeula bu Ngor aha kay jël na ko mu rëpp ñu jogaat laa ilaaha illallah Feugeula li muy tante est-ce que baax na a baaxul li muy tante baaxul Siteu bu Ngor a ngi wax ci ginnaaw Siteu bu Ngor lan lay wax Feugeula bu Ngor arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar ginnaaw bi nga xam ne kii di Feugeula bu Ngor am na avertissement acca ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba léegi dooral ma door bàyyante nañ waaye ñaari xale yi dañ leen jox seen reliquat
ka waaya Cheikh Diamou Feugeuleu bu Ngor xale yaa ngi leen toowaat ba léegi door na dooraat na Feugeuleu bu Ngor door na Cheikh Diamou fayu Cheikh door na Feugeuleu bu Ngor Cheikh Diamou Cheikh Feugeuleu Cheikh Diamou Feugeuleu moo ñu woon ginnaaw Cheikh lañ jàkkaarloo ñaari xale yaa ngi leen too ba léegi ca diggante Feugeuleu ak Cheikh Diamou Feugeuleu ngi direeku door na Feugeuleu door na ko coup manteau bu dal acca dox na ci kaw mu rigile Cheikh a ngay fayu Feugeuleu ngay dellu Cheikh Diamou Feugeuleu bu Ngor Feugeuleu tibb na suuf raay siggi Cheikh ne tekk di ko déglu Cheikh Diamou Feugeuleu bu Ngor Cheikh Diamou Feugeuleu bu Ngor Feugeuleu dooraat na Cheikh fayu waat na mais li muy xeex baaxul non Cheikh li muy xeex baaxul Feugeuleu laaw na ñaari yoon Feugeuleu bu Ngor Cheikh Diamou ak Feugeuleu bu Ngor Cheikh Diamou Feugeuleu bu Ngor Cheikh Feugeuleu Cheikh daw na dooraat na Feugeuleu Cheikh Diamou arbitre bi ne na leen bëre leen Feugeuleu door na Feugeuleu dooraat na Feugeuleu door na Cheikh fayu na Cheikh fayuwaat na Feugeuleu Cheikh Feugeuleu ak Cheikh li muy xeex baaxul Cheikh Diamou Feugeuleu bu Ngor door jàppante nañ Feugeuleu Cheikh Diamou ginnaaw biñ joxe am Diop joxal Njaay ji daw nañ roofo Feugeuleu jàpp na Cheikh Diamou jàpp na aca Feugeuleu bu Ngor Cheikh Diamou Feugeuleu bu Ngor Cheikh Diamou bàyyente waat nañ ngay léewtoo Feugeuleu tibaat na suuf Cheikh Diamou Feugeuleu bu Ngor Feugeuleu door na Cheikh fayu na Cheikh Diamou Feugeuleu bu Ngor Cheikh door Feugeuleu ngi baare li muy door Feugeuleu daa tëj bras yi bëre bi la ko fat door Feugeuleu génne na ko saaku yi